Fallu Cheikh Fallu laay nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallu laay nihmatullahi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil xalqi sayyidina wa nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa radiyallahu an saadatina al-kubara wa ala rasihim saykhina wa wasilatina Ahmad ibn Muhammad xadimi rasulillah alayhim ridwanullahi taala ajmain. Bokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet muy asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. di bég lool ci ànd ak yéen ci waxtaan wi ñu fas yéene waxtaan ak yéen muy waxtaan wu jëm ci dundal xam-xam ak waa xam-xam. di sant sunu borom bi mu nu xéewalee nu bokk ci ñi koy taxawe ak ndimbalul ñi nga xam ni jóg nañu ngir sàkku ko te jàppandal ko. ka ca bopp ba di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Mamor Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil al muqri'ul kabir wal alimul jalil rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. nu sant sunu borom ci liggéey boobule ndax kii ñu xam ni ñoo nu ko sant waajur ya di sëriñ Mamor dafa doonoon sunu lépp ba lu jafe ci nun la sax boo nu waxtaan loo ci mbir mu ko jege dana doon lu nu xaw a diis ndax tolluwaay bi mu amoon ci nun ci wàllu bëggeel ak wàllu safo te lépp yàlla waraloon ko ndax dafa doonoon nit ku bëgg yàlla bëgg diine yàlla ji bëgg Sëriñ Tuuba bëgg njaboot gu baax gi yépp ci loolu la doon xëy ci loolu la doon gont di jariñ jaam yi ci di leen jàngal di leen tette di dimbali miskin yi. loolu moo doonoon liggéeyub Sëriñ Mamor Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. yal na ko yàlla boole ca mbooloo mu ñuy tuddee annabiyuuna wa siddiquuna wa suada ndax yayoo na ko ndax wet ga ñu jaaroon lef ma ñu jaaroon ca lef mooma la jeexalu dundam muy lefuk jàng ak jàngale ak jubbanti. ñooñu nag tey bu ñu amee cofeel ci seen maam ju baax di ñuy woye Cheikh Mouhamadul Fadil te Mamour liggéey ci liggéey bu rafet ci feeñal ay jëfam liggéey boo xam ni ku ko seet xam ni liggéeyu xam-xam la liggéeyu boroom xam-xam la waaye liggéeyu ku farlu la. ndax li nga xam ne moo daan daje ci Cheikh Mouhamadul Fadil ci ay boroomi xam-xam ci biir réew mi ak bitim réew di feeñal seen bëgg di feeñal ab liggéeyam di tagg ay jikkoom kenn xamul nuñu toll. waaye ci farloom ak góorgóorloom mu dajale loolu yépp wala boog la ci ëpp ci benn téere boo xam ni moom la ñuy tuddee ci tur yu mag yi shawahidu baadil afadil fi manaqibi al Cheikh Mouhamadul Fadil. shawahid bii nag ñi ko seede ñu bari lañu ci biir réew mi ak ci bitim réew. lu ëpp juróom fukki boroom xam-xam kenn ku ci nekk def nga ci moom waxuma ak xasida de ay xasida am ci ñoo xam ne sax lañu bindi téere la bu mat sëkk di wax ay ngëneelam ak i mbaaxam. ñaari nit ñu am xam-xam sax bu ñu dajee ci yëkkati dara loolu rëy na waxuma laa nag lu àgg ci ay asaraat ay boroomi xam-xam liggéey ci liggéey bu rafet bii muy Sëriñ Mamor ak ñi ko ci jàppale ñëpp nga xam ne ku ci nekk liggéey nga ci liggéey bu rafet. ku demee ni sunu sëriñ di sunu xarit Sëriñ Cheikhouna moom Cheikh
Mouhamadul Mourtada ibnu Fadil ayadahu llahu wa nasarahu wa azida ak mboolem ñi ci yëngutu ngir lan ngir leeral liggéey bu rëy boobu nga xam ni sëriñ Maam Moor rahmatullah alayhi def na ko ay magam ñoom ñëpp rafet lu wax ji bind ko it seen xalima tàmbalee ko ci cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatul muridiya afisahu llahu wa raa bind ci xalimaam tagg liggéey bu rëy boobu sëriñ Maam Moor def ak magam ju baax ja sëriñ Abul Baraka moom cheikh Mouhamadul Fadil mi toog ab jitaayam tey moom it bind ci xalimaam ak bokkam ya sëriñ Aliyun Mbakke cheikh Abdou Samad moom cheikh Abdul Qadir Mbakke ak mboolem ay boroomi xam-xam ci yoon wi ku ci mas a gis liggéey boobu nga xam ne nii sëriñ Maam Moor liggéey na ko rek wallahi sa fit jóg na taxawaat xam ne liggéey bu rëy ngi nii boo xam ne liggéey mësu koo mel noonu cheikh Mouhamadul Fadil ay tàggam dafa mel ni lu ñu woyantoo la ba jàll la boroom xam-xam ba waxoon ci moom ni lam yuxsi mat a cheyqi ablahu zahirin bi wajiisihi kalla wala ishaamihi nee na ki daqa woy ci nit ñi bu jéema ne génne li nga xam ni moom la am ci ay ngëneel wallahi bu gàttalee bu guddalee ñoo ci yem du ko man falaw anna asjaar albasitati kullaha xilaamun wa wajhu l ardi ajmauhu riqu mu ni boo dajale woon li nekk ci garab ci àddina bi def ko ay xalima suuf si lu ni toll nga def ko ay këyit du tax nga bind lu tolloo manaqib yooyu nga xam ni ku baax kooku am na ko wa saara midaadan kullu baxrin xatam tamin wa aqsama an yuxsi madaihahu alxalqu bu ñu bëggee takk li kooku am ci ay ngëneele ki mbaax du tax ñu man ko mboolem waykat yooyu nag di ay boroomi xam-xam ci biir réew mi ak ci bitim réew kenn ku nekk wax nga ci moom ay jagle ak ci maqaama yoo xam ne duñu waxkatu caaxaan maanaam duñuy caaxaan kat ndax nit lañu yoo xam ni boo xaman ñooy ñan da nga xam ni kenn ku ci nekk ci këlfeen yu mag yi nga bokk te nag wal xaqu ma shahidat bihi al ahwalu koo xam ni ku am ngëneel seedeel na la ngëneel loola mooy ngëneel lu mag la bu nu duggoon Mauritanie tey lu ëpp ay juróom fukk wala lu ko ëpp danañu woy Cheikh Mouhamadul Fadil ci wax ay ngëneelam ak wax ay mbaax-mbaaxam boo ñëwee ci Sénégal it fekk fi ñoo xam ne nii wane nañu seede yooyu di ay woykat di ay bindkat te nag amuñu jot kon ku ñu bind ci yow sa daraja ak sa maqaama moo ko waral waaye ñu ñàkk jot amuñu jot tey doonuñu ñuy taxawal dañoo nekkan ci liggéey boo xam ni sëriñ bi nekk ci liggéey booba moo leen yéem ba tax ñu yëkkat seeni xalima di wax ci ñoom ku demee ni ki bu ñuy wax ci Sénégal sëriñ Cheikh Sey moo doon wax hal sairun raama naylal fadli is fatwa xasidaam booba di wéy sëriñ am di moom sëriñ Moussa Ka moom itam te ñooñu la bokk ku ñu wax ma Anta Diop dëkkoon Taïf def ci xasida yu rafet sëriñ Mor Jooja Fall ngeen xam ko doomi sëriñ Mor Ngoone Fall doonoon saayir boo xam ne moom it dund na nag moom xam nanu nu mu meloon ci fulla ak nu mu meloon ci diine ku mu yëkkati xalimaam ngir yow te kàngam ya nga bokk te bokk na ca ña nekkoon di tagg Cheikh Mouhamadul Fadil woykat bu mag ba ñuy wooyee Serigne Mahmoud Sill doomi Cheikhana Serigne Sill moom itam doonoon boroom xam-xam bu nekkoon ca Touré Ndula bokkoon ci boroom xam-xam yi yoon wi doonoon jaamukatu yàlla doonoon suufiyanke bu mag ba moom itam bind na ci Cheikh Mouhamadul Fadili
ku demee ni Cheikh Mouhamad Lamine Jaxate Cheikh Sidi Muxtaar Ka di sunu xarit di sunu lépp di shaa'ir bi maanal kalima bokk na ci sénégalais yi def ci moom ay xasida Serigne Babacar Bousso ñu daa ko woy Serigne Bay Bousso Poraam ñëpp xam ko moom it ci jàng ak jàngale loolu doonoon métier doonoon lu mu doon bakkoo doonoon lu mu doon bége moom itam bind na ci xalimam ci tagg Cheikh Mouhamadul Fadil kon Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Abdul Qadir sunu yilimaan moom itam def na ci xasida damay lim rek ñi nga xam ne ku ci nekk def nga xasida ci Cheikh Mouhamad Fadil Serigne Moustapha Gaye Njurbel Cheikh Ahmadou Bousso moom it def ci moom xasida saayir bu mag boobu suufiyanke bu mag boobu de Serigne Cheikh Assatou dif setam moom itam def ci moom xasida ay xasida Serigne Mam Mor Mbacke Fadil mi nga xam ni moo dajale lii moom it roof na ab goppam fi goppam mag ñi nekkoon ci bind ci Cheikh Mouhamadul Fadil ak yeneen woykat yu bari yoo xam ni dafa yem ci ay xasidaam te gëstu na te jotuta gi seeni tur loola boo ko seetee àgg na ci moom itam ay fukki fukk yoo xam ne ku ci nekk wax nga ci Cheikh Mouhamadul Fadil buñ doon topp kon ashuara al mauritaniyuuna ñoom itam noonu la ñu meloon ci tagg sëriñ bi ngir lan ak mbaaxam ngir lan ak wilaayaam ngir lan ay maqaamaam yu kawe ku ci nekk seedeel nga ko Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo di xalifa Sëriñ Tuuba mu wax ni bu nu ñëwee ci xasiida yi nga xam ni boroom xam-xam yi def nañ ko ci moom te bi may lim sénégalais yi fàttewu ba mukk ku ñu woowee Cheikh Ahmed ibnu Ousmane Abdul Qadir al Fouti xam ngeen ko mooy bàyyi shaayir bu mag bañ daan wooyee Serigne Moustapha Anne te ku ko xamoon xam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma xam nga ko ku ko xamoon te xam boroom xam-xam yu Sénégal xamoon nga ko ci dugal gu mu dugaloon loxoom moom itam ci biir lefum jàngkat yi kooku moom itam def na ci Serigne Mouhamadul Fadil ay wayurul jeex Serigne Cheikh Alaaji Cheikh Gassama ak ñu demee ni ñoom waaye damay génn benn xasida rek boo xam ni Seyd Ousmane wala boog Amidou Ousmane ibn Abdul Qadir al Fouti at-Taleri moo ko way mu wax sëriñ bi ni ko minni ila al-Fadil al-mifdali sil jaahi bahri nada xayri tayatin wala saahi taxiyatun min safiyi lwuddi xaafidihi amsa walam yartasif kaasan min ashaa'i mu wax ni mi ngi ñëw ci jàmbaar ju mag ji nga xam ni moom la ñuy wooyee Cheikh Mouhamadul Fadil borom dara ju mag gi kii géeju tab gi ki nga xam ni nekkul ku tooy nekkul kuy jamuj ci fàtte ay ganam wala fàtte ay mbokkam ci la waxe woon ni ladal fadilil mashuuri tuxdal maaribu wa tuuta li arbaabil marami matalibu boo bëggee faj ay aajo wala nga bëgg am li nga bëgg dawal nga seeti Cheikh Mouhamadul Fadil ndax loolu rek la mu ni wa tuxfaru sallaatun wa tuqda awaiju wa tujlabu xayratun wa tunfa nawaibu boo bëggee bakkaar yu fari demal jige ko mooy koo xam ne lépp farukaayu bakkaar la ndax barabam deesu fa dégg lu ñaaw deesu fa xool lu ñaaw deesu fa yëg lu ñaaw kon boobu barab ku fa dund yaa ngi dund ci biir jamono boo xam ne nii jaliisam wallahi la yutqal jaliisu ci toogaaleeg moom kooku mooy ki nga xam ne toogaaleeg moom fa la ñuy xëcc yiw yépp waaye musiba yépp it fa lañ koy dàqee wa tumhal xataaya wa sunubu wa tujtaba simaarun min al jadwa wa tuutar raxaibu boo bëggee far ay bakkaar boo bëggee dàq ay ñaawteef demal nga toog ak jëmu jooja boo bëggee wett meññantum njariñ boo bëggee jot ci ay xiiwal yu dul jeex demal nga toogaaleeg moom wayul fa ladayhi kullu aafin wa murtajin wa turjal mataaya
naxwahu wa rakaibu nee na boo bëggee daje ki nga xam ni boo toogee fi moom mbooleem kuy wut aajo dana la fa fekk ku yaakaar lu tëju mu ñu tijji ko dana la fa fekk dawal waru waaye ba egg ci barabam boobule kooku nag mooy ki nga xam ni taral fadil al mas'ura yartaahu li nada isa fuqida taxta inda al kirami al mawaahibu mooy ki nga xam ne jamono bu nit ñi ñàkkee jamono bu nit ñi bekkooree ca lay gën a teeru laajkat ya ca lay gën a bégee ci seen kanam àgg na ci tagg ko ba ni bu lay jox ay mayam moo lay gën a bég ci jox gi mu lay jox moom mi joxe mooy gën a bég ki mu koy jox kooku mooy tab bu mag ba mu ni afisal wara nadbun yuxaasu bi fadilin sulalati man tunma ilayhi al manaqibu ndax bi ma wëree jamono dinaa gis koo xam ni kuy faj ay aajo ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil koo xam ni boo ñàkkee may demal ci moom rek lépp dana sottiku sa kawam shabihuka mafqudun wa xaaluka shahidun wa xibbuka masduqun wa didduka kaatibu yow Cheikh Mouhamadul Fadil wallahi ku niroog yow wër naa ko jamono waaye musuma koo gis te sa melo moo la seede saw melo moo seede sa mbaax moo seede sa xam-xam moo seede sa mandute sa soppe lu mu wax dëgg la ndax gisul ci yow lenn lu ñu wax waaye sam noon nag lu mu wax du dëgg ndax gisul ci yow lenn lu ñuy xebat wala taxsa min rabbil samawati faqatan fa risquka madmunun wa rabbuka waahibu yow daal amuloo looy ragal ci joxe say may ndax boroom aras ci boppam mooy ki la jox kon ragaloo ci moom mu ñàkkal la abadan sa wërsëg yàlla da koo garanté boo doon sotti ni tawit muy sottiku mel ni géej gu bàbbilu ko ci asamaan kon nag kooku le mooy Seydi Hamid Ousmane wax ju rëy jooju nga xam ni wax na ko Cheikh Mouhamadul Fadil kon shuaraaw yi wax nañu ba tàyyi ci moom surtout rawatina moom yi nga xam ni moom la ñu jagleel fas yéene waxtaane ay xasiidaam wala lenn ci ay xasiidaam yu mu def ci sëriñ bi wax na benn bis ni ko nasaltu tuuba wal xalifatu maqsadi fa akrim bihi min sayyidin najli sayyidi wallahi wàcc naa ci dëkk bu tedd bu ñuy wax Tuuba te kenn taxul ma wàcc fi lu dul xalifa bu mag bii ñuy wooye Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy sang bu tedd ba te mooy doomi sang bu tedd ba nasaltu bi Tuuba wal amaanu yaquudini ila multaqa ahli al awaiji wal xasdi ñëw naa Tuuba te fekk nag kóolu téef mooy ki ma womet ba ëgsil ma ci ki aajo yëpp daje ci moom ki nga xam ni bu ko loo jàq ci sa kër ci ay aajo ca moom nga jëm fa akrim bihi min sayyidin mutaxalliqin bi ahsani axlaqin wa usni taaddubi ku tedda ngoog koo xam ni dafa jikko yi gën a rafet te yorit jaamu yàlla ga gën a rafet ci jaamu yàlla yi bu jaamoo yàlla ci xeeti jaamu yàlla nga ni eskay waaye bu jëfandikoo itam jikkoom doomu aadama amul jikko ju mel noonu manasiluhu li shaa'irina saadatun wa maataduhu fi qutrina xayru maatadi këram day du këram ñiy siyaat ñépp ko bokk ku ñëw wàcc ci moom la ne na waaye cosaanam itam ci sunu gox bii bokk na cosaan yi gën ci cosaan yi fa abaauhu ma bayna xutbin mubarakin wa axwaaluhu ma bayna haadin wa mursidi bu ma seetee ay waajuram du ma fekk lu dul koo làmb mu di ab xutbu bu ma xoolee ay ndiyaayam du ma fekk lu dul koo làmb muy kuy jubaka jubalaate loolu rek laa fay gis bihi niitatil ahkaamu xidman wirasatan wala xarwa anna sibla billay si yaqtadi nee na jëmma ngoog joo xam ni ci moom la ñu teg ahkaam yeeg atte yi dafa mel ni dañ ko doon la mu téye ko waaye nag loolu yéemewul ndax ku ne xam na ni ko tib gaynde mënte def lu dul niroo gaynde ga rek isa sukira saadaatu fa huwa imaamuhum
wa aqdamuhum izzan wa ahsabu mawridi buñ dee tudd baaxu gaa yu baax yi ba ëgsi ci wa arfau sudadan wa atyabuhum aslan wa ahsanu masadi mooy ke leen gën a gudd am lef mooy ke leen gën a yaatu tedd nga mooy ke leen gën a teey cosaan mooy ke leen gën a rafet ab tooguwaay wa ajwaduhum kaffan wa andaahum yada wa akramu min amrin wa akramu min seydi mooy ke leen gën a tabe téngam la dara du ca taa la naar ba waxoon waajuram wa dal na ko naar ba deni woon ci Amadou Xadim liy tàbbi ci loxoom li muy bari bari asaka waru ko ndax du ko denc fa ma wajabat alayhi zakatu malin wa kayfa waqad yajudu bima stafada isa raat li raatihi alhadaya xadat minha ila uxra taada mooy koo xam ni asaka waru ko lu tax bu alal xëysee ci loxoom balaa ngoon mu dem ci yeneen loxo te asaka nag xanaa at day am te moom alal du am ci loxoom bis bu mat waxuma la am at kon moo gën a tabe ñëpp kon nag fa saa'iluhu yaxwi maganima kasratan wa saa'iruhu yuxfa wa aatiduhu radi moom de ki ñëw di ko laaj la muy laaj lépp dana ci jot ci lu gën a ëpp sax lam doon laaj waaye ki ko siyaarit daañu lewal xiiwal yi jéggul koy rëcc rëccam waaye ka koy iñaane nag ab cëram mooy alku wa talfa'u tuula dahri lillahi muqbila waysa ila al aliyai saayal xafaydodi nee na moom jëmm jooju may wax jëmm la joo xam ni danga koy fekk jamono bu ne dara du yitteem lu dul jublu ca yiw wa waaye foo ko fekkit moo raw naaru góor ci jëm ci tedd ngay watul fiihi an kulli lmanakiri mudbira wa an jumlati lfaasaayi wa laxwi wa dadi boo dee seet Cheikh Mouhamadul Fadil da nga fekk mooy koo xam ni mboolem lu ñuy bañ mboolem lu ñu sib won na ko ginnaaw te mosu koo xool mboolem ñaaw téef yeeg poy yi ak neen yi Cheikh Mouhamadul Fadil musta jublu fa mu nekk wa asin xariban fi sanaa'i xalifatin wa dax sikra atlalin bi burqati ramadi nga la waay woykat bi maa ngi lay sant bul fi nekk di woyati mukk ay gent wala ngay woy ay jigéen waccal ñëpp te nga tëgg sa xasida yi rafetal ko ci tagg xalifa bu tedd bi ñu woy Cheikh Mouhamadul Fadil wa foodu sawil aajadi tarxalu naxwahu min aqsa biladi algarbi wa siini wal indi mboolem ñi nga xam ni dañoo yore ay aajo fëxandoo nañu fa ñu jóge jëm si ci moom moo xam saw lañ jóge moo xam siin lañu jóge moo xam inde lañu jóge wa ajdaaduhu xurrun kiraamun ajillatun wa kam sayidin fihim manuutin bi sayidi nee na ay maamam day ay sang lañu ñu tedd lañu ñu màgg lañu sang boo ci gis day cib sang la ak cosaanoo muy cosaan loo xam ni dafa tàll luy wéy lépp a bokk baax kooku moo di Cheikh Mouhamadul Fadil ci wax jure jooju nga xam ni borom xam-xam bu mag boobu waxal na ko Cheikh Mouhamadul Fadil kon jooju jëmm mooy jëmm ji nga xam ni tey doon nañu waxtaane ay waxam lu tax bisam dafa jege si bis bi nga xam ne nii ci la ganee woon àddina ñu di ko wooyee Kazu Rajabin mooy bis bi nga xam ne moo nekk laylatul Israa wal Mi'raaj ci bis boobu la ñu génnee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéege ko ci kaw asamaan yi mu wuy ji boroomam ci bis boobu lañ ko joxe woon jaamu yàlla gu mag gi ñuy wooyee julli juróom kon Cheikh Mouhamadul Fadil mënta bañ a nekk ab jullikat ndaxte moog julli dañoo maase moom moo di ab seexam moo di ab dëkkandoom kon nag dëkkandoom boobu day teral na ko tabaxal na ko néeg bu rëy bu mës a am ci réew mi waaye itam di ko fa jiiteel mosu faa yebal kenn ni ko demal jiiteel ma ca néeg ba waaye moom ci boppam naka jekk mooy jiite néeg bu mag boobu le kon kookule nga xam ne ay boroomi xam-xam seedeel nañ ko mbaaxam laa xarwa nu ñëw tey di waxtaane ay mbiram kon ki nu may nu mën a fekk nu mën a xam mbiram muy jëmm ju baax jooju fi nekkoon démb muy sëriñ Maam Mor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil
yitteem yëpp nekkoon ci xam-xam dajale woon boroom xam-xam yëpp bëgg leen waaye noonu boroom xam-xam yi daan xëyee ci këram ngir jariñu noonu la miskin yi jirim yi daan xëyee këram mu jaar ci buntu ginnaawam ba di am lu mu leen di séddale soo ko fekkaat gaa yi ca mbaar ma am lu mu leen di séddale kon da daan joxe may alal ni mu daan joxe may xam-xam kon loolu moo doon liggéeyam bëgg xam-xam moo ko yóbbu ci ci liggéey bu jafe bii liggéey bi nga xam ne nii tegtale na xam-xamam waaye tegtale na njàmbaaram tegtale na bàyyi yittee addinaam ndax gëstul yi ay ati at wallahi nit koo xam ni am nga yittee addina mënoo ko kon nag bi mu defee li liggéeyal na xam-xam waaye liggéeyal na daara ji liggéeyal na réew moo xam ne jamono boo xam ne ci dëkk boo xam ni seen yitte yëpp léegi mooy taxawal ay daara seen yitte yëpp mooy taxawal ay université boo leen joxee xam-xam bu baree noonu bokk ci li ñuy war a jariñoo di ko yóbbuloo liggéeyal nga ko rafet kon sëriñ Mame Mor wallahi nelawal ci jàmm yaa ngi foofii ci kaw googu yi nga nekk kawe googu nga nekk jamono boobu nga nekkee foofu yaag ña nekk ci université bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada yéen a yam yaa nga fay joxe ay leçon yoo xam ne dootul dagg ba kere yomal xiyaam kon yal nañ la yàlla fayal te sàmm sa njaboot gi nga xam ne ñoom it yitte woon nañu tasaare xam-xam boobule yitte woon nañu lu baax loolu de ndax yitte woo lu baax baax a koy waral wallahi lu jafe la bu leen defee ne lu yomb la fexe ba am lu baax xam lu baax yombul ci gaa yi kenn ku nekk wa kullu ina in billati fiihi yanda'u ñu riir wuti àddina loolaay seen yitte lu ñu mën a def ba am ko danañ ko def waaye ñu wër xam-xam it lu ñu mën a def ba am ko danañ ko def kon nag bu njabootam jógee riir wuti xam-xam ak dajale xam-xam li mu doon liggéey ñu àggaleel ko yal na ko yal na leen yàlla fay sàmm leen te sàmm njaboot gi ñoom ñépp mbaax gi mu fi doon lal bàyyi woon àddina di maye ay kër di defari daara di tabaxi daara yi maye di defari tool di séddale di sànni xam-xamam guddeeg bëccëgam loolee tey njabootam nee ñu ko neexoon nanu bëggoon nanu ko kon noo ngi la ciy liggéeyal kemtalaayu li ñu man kon yal na leen fi yàlla yàggal maa ngi ndokkeel ñëpp muy Cheikh Moustapha ak rakkam ak ay rakki suñu Mame Mor yi nga xam ne doon nañ ko jàppale ci liggéey bi ku demee Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikh Mouhamadoul Fadil docteur yal na la yàlla sàmm te bàyyi la fi dëgëral la ba li nga yéene ci tasaare ko lislaam mu wéy moom itam kon Cheikh Moustapha ak njaboot gi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix defal nu ko te sàmm mboolem ñi nga xam ni ñoo nu doon topp ci liggéey bi yal na yàlla fekkee loowaat gàmm yu baree bari màggal yu baree bari muy kësu rajab yu baree bari te ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi def sa Cheikh Aboul Baraka foofu njaboot gi jàppale leen yal nañ fi yàgg kon ñoom ñëpp ñi nga xam ne liggéey na ci liggéey bi ñoo ngi leen di ñaanal tey ñaan yàlla sàmb leen bàyyi leen fi nu ànd di jëriñoo liggéeyu Mame Mor ba kera ñu koy fekki di sant ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si ci biir kër gi noo ngi leen di ñaanal yéen itam yàlla defal leen teraanga tey ak ëllëg defal leen tawfiix defal nu ko defal ko Serigne Moustapha Mame Mor Mbacke mi leen fi yebal moom itam yàlla sàmm ko sàmm ay rakkam ak ay bokkam ndax yoon wi ñu jaar yoon waa ngoog doomu aadama ji gën a am solo mooy tiitaroo waajuram waxuma laa waajur wu jaaroon ca mbaax ga ñi am waajur yu jàdd sax ñu ngay jéem a dekkal seen waajur yooyu naan bàyyi lii la doon def lii bàyyi ko doon def kon nag ki yàlla wërsëgal bàyyi nekkoon fa gaa ya nekkoon fa gaa yu mag ya nekkoon ngay dundal loola loolu wërsëg la da nga cee war a sant yàlla waaye ak njàmbaar ak góorgóorlu mayew ko kon noo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nirma Cheikh Fallou Laye baay Cheikh Mame Mor ak Badawiyul Laye Nirma Cheikh Fallou